lii ngeen gis ni waa Croix-Terra ànd ak le PDG Omaro ñoo ñëw indi lu ko teraangee Wally Seck ngeen gis le président Omaro nekk nii da wàcce teraanga yi nga xam te ni indil na ko mbokkam di Wally Seck. Bercy Louga ñu annoncé ko rek coow li bëri ginnaaw daaw ci heure bi tamit coow li noonu la bëri woon am benn groupe bu génn naan duñ ko fi tegee ndax ay borom ñaari tur ñoo tëgg événement bi duñ ko nangu peut être patata xaalisu borom ñaari tur. waa xam nga tey loolu yëpp tamit jaar defe naa la leeral naa ko boobu ba léegi parce que boobu ba léegi képp koo xam ne tey yaa ngi nekk kilifa ci dëkk ba leeral naa ko te ñoom leer na seen bopp kon donc man ci instant bi ci lu may su may concentré bu ma ci l'organisation de l'événement comment faire pour réussir l'événement parce que li des a bari foog naa ci loolu laay gën a focus moo tax état boobu sax li ma ci waroon a leeral naa ko aw maag problème ak administration aw maag problème ak les imams wax dëgg yàlla ñi ma ca war a seet ñëpp seeti naa leen maa ngi concentré wu ci sama organisation concentré wu tey ji ki may indi muy Wally Seck tey ji bu ñëwee Louga dana gis tey ji spectacle boo xam ne spectacle de qualité la ak boo xam ne tamit am na innovation parce que instant bi ci loolu laay yëpp parce que li waral loolu aussi tamit avant que ñu naan le Bercy parce que li festival tamit tudd la Nuit du Ndiambour ma créé ko depuis 2006 yàlla def ren may sama 14e édition yàlla def na nag ma décroché un festival boo xam ne man maa ko initié man avec une promotrice boo xam ne mu ngi nekk États-Unis tudd Sylvie ñu def première édition bi au Cameroun man ma demoon représenter le Sénégal ak sama label Ndiambour jeunesse et culture ma ne pourquoi pas nag festival bi ma ko indi Sénégal indi ko tamit sama dëkk muy Louga muy sama fief muy xam ne man fa laa defee sama carrière parce que man en dehors de ça je suis un artiste danseur je suis un acteur culturel remporté naa pas mal de trophées je suis lauréat du FESMAN en danse 2010 2011 je suis lauréat du FESNAC Kolda 2016 et je suis récemment lauréat du 3e place FESNAC Kaffrine 2023 voilà loolu yëpp nag si loolu moo ma motivé man en tant que acteur man j'ai les possibilités ma voyager demoon naa ay tournée ak sama label mais dama dem bi ma demee j'ai sacrifié ma vie dooguma immigré ma ne man Louga capital culturel bi ñuy wax muy dëkk aada ak cosaan te ku ne xam ne ni wàllu aada ak cosaan lu bokk ci te xam ne moom ku mel ne suñuy maam suñuy kilifa lu mel ne Mademba Diop ay cercle de la jeunesse de Louga ay ngalam ay renaissance communale muy troupe yoo xam ne ñoom reconnaître na leen sur le plan international ñu classé leen au concours des années 60 man nag ci troupe yooyu yëpp man jaar naa si en tant que danseur man nag ci loolu laa ne man pourquoi pas man Bamba ma bay sama waar marqué sama empreinte au niveau de Louga bokk si tey jii ñuy suqali culture Louga jëm ci wàllu aada ak cosaan moo tax ma teg activité bi tuddee ko la Nuit du Ndiambour Louga Fashion Week may recevoir une festival boo xam ne mu tudd Kirba muy festival international Roots and Beauty of Africa Roots boo ko déggee mooy racine waaw beauty mooy taar te ku ne xam ne ni Afrique li fi nekk ci wàllu aada ak cosaan dafa nekk loo xam ne niis na trop looloo waral tey jii ñu def première édition bi au Cameroun man bi may dem maa ngi demee ci turu ministère de la culture parce que man Aliou Sow moo ma daggaloon liggéey ma dem représenter dignement le Sénégal moo tax voilà. alors Bamba concrètement est-ce que mën nañoo xam ndax autorité compétente yi li leen war a mën a permettre ngeen tëgg ko papier yooyu jot ngeen ci wala jot a gën parce que jusque là werante ma ngi am ndax dina am wala du am. xam nga loolu moom débat ay werante dina am wala dina am loolu nekk incha allah dina am te programme bi pour yàlla dina mënu koo tee am parce que yàlla rek parce que bu dee ba ñun ñu ngi si dans les règles de l'art parce que ñun amuñoo problème ak les autorités administratives ñun def nañ suñuy enquête defal na leen seen ñoom yàlla def na ni rapport yooyu yëpp tout est favorable comprendre nga mais ñun tamit ñu ngi suñu lancé nekk suñu communication suñu organisation concentré wu suñu activité mais amuñu benn problème ak les autorités administratives. ce qui veut dire que jot ngeen autorisation bi. autorisation bi incha allahu rabbi dinañ ko jot parce que ni ñu koy jotee mooy lépp li ñu ci war a def nañ ko def nañ suñuy enquête seeni PV dem na jaar nañ police jaar nañ BMS. bu dee ministre bi tamit moom tamit def na ko somme te tout est favorable macha allah kon li ci des rek mooy nit ñi nan dalal seen xel ñii ñëw te ba pare li may lancer appel dafa am ñoo xam ne tout le temps ñooy jug di yàq
joxe les fausses informations loolu yëpp amu ci incha allah Wally dina tëgg si Louga le 1er juillet moo tombé sur le lendemain de la Tabaski. mais lan moo waral chaque fois Wally bu waree tëgg Louga coow am. xam nga danoo nekk dëkk boo c'est le milieu du showbiz loolu kenn du ko jàngal kenn maay dem doo dem comprendre nga ku ci nekk li ma naan Bamba yàgg na koo def 13 ans kenn mësuñu koo coow mais tey dama décroché ko koo xam ne tamit Wally foo ko indee tamit coow lay def. mais est-ce que jëmmal tamit dem waxanteeg ñi nga xam ne nii ñoo def à chaque fois des points de presse di wax ak population bi parce que tamit mu nga tëgg concert te bu fekkee ne maanaam li fa nekk bàyyiwuñ seen njaboot ñu ñëw foofu moo tudd pour nga doon échec naa ñu ko yàlla mais est-ce que yaa ngi def pas pour waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo def point de presse yooyu naan. xam nga tey man Louga fa laa juddoo fa laa màggee du ma fa wàlli yàlla fa laa dëkk baax Cheikh Talibé Fall mooy sama maam mu nekkoon commissaire Louga Cheikh Badara Fall sama baay Malick Ndiaye Farancal Dial mooy sama maam man ci askanu Ngéwal laa juddoo ma roqee Kumba Jàngaan mooy sama maam ma projet Samb premier journal du Sénégal moo jur sama yaay man juri ma Dior Mbaar ak leen Dior Mbaar su ma fi gënoon te dëkk Louga dama faa marqué sama am lu tax parce que dama yàgg taxaw di défendre couleur Louga ci wàllu ci lépp luy compétition tey jii bu festival amoon wala compétition su ma ko feccee keneen du ko fecc te defe naa loolu leer na waa Louga parce que nekkuñu ma koo xam ne Wally yàq fi ma dëkk la parce que dañ naan tey jii projet bi tey mënoon naa ko defee beneen dëkk mais mu ko defee du ko safe man nag nit ki nag bay sa wayutaan man dama ko def pour delloo njukkoo waa Louga waaw jaay sama dëkk parce que ci côté culture bi ci côté tourisme bi parce que Louga tamit bu mu xoolee tey jii dafa occupé benn position boo xam ni très important ci patrimoine culturel du Sénégal parce que boo xoolee le désert de Lompoul mu ngi nekk région de Louga mu nekk benn estrade parce que nit ñi dañuy jógee fii di dem ba Dubaï di dem di visiter gis foofu te pourtant loolu am nañ ko ñun Sénégal kon il est temps mais noonu ñun koy exploité mooy ñun ci aada ak cosaan bi ñuy def yàlla kolom de Ndande mu nekk benn puits boo xam ni boobu ça date de très longtemps loolu aussi war na noo ñëw ñu visité ko tey boo xoolee tey ji la Lac de Guiers moom moo nekk di ravitailler le Sénégal non te fu mu nekk région de Louga kon donc tey ji lu mel ne tey Louga am ci wàllu sàmm ci wàllu napp ci wàllu élevage da ciy occupé très important parce que boo xoolee Daara moo occupé le marché hebdomadaire plus développé ici au Sénégal te fu mu nekk foofu mi ngi nekk au niveau de la région de Louga kon da ciy baax nag ñun tamit en tant que acteur culturel ñu rapporter suñu touche yooyu tamit ñu xamal ni nag li Sénégal bi jéggaani nag ñu ngi ci biir région de Louga. est-ce que am na benn plan B en cas de faille. man gëmuma am plan B xam nga lu tax man dama gëm man réussite man je suis quelqu'un optimiste bu gëm yàlla. parce que waa homme de défi bon li ma lay wax rek parce que lii dafa nekk loo xam ne liggéey moo mel noonu gis nga li ma naan nit ñi buñ la mënta dab dañ lay dabee ki wax mais loolu dalay li mu lay jàngal mooy daf laa ñaax jox la motivation te man tout le temps maa ngi sama lancé fi ma nekkoon pour concentrer wu sama di jéem a lijjanti sax lu nit di def ak lu mu def laa ci loolu laa. Bamba waxtaan bi am na solo te événement bi ñu koy waajal sur la Louga li nga wax presque plus de 13 ans yaa ngi liggéey li nga xam ne mooy ci culture nga def liggéey bu am solo sa dëkk ban ñàkk fay lañu gis yow ba am benn groupe de personnes yow bëgg a yàq sa carrière. non gisuñu ci man lu ñàkk fay def parce que man ni nga ma waxee nii man zéro faute man set naa ca yàlla man dërëm ak milliard laay yemale gis nga àdduna dafa am loo xam dama leen ko wax ma leen projet bii ñu ma yëkkati jox ma ko yàlla rek moo ko dogal tey mais man jour bi ma koy indi bi ma toog fa la ma tàggee sama yaay projet bi lii nii ma war a tëgg nii te loolu 2021 fi ma toog noonu pour ñu war ma ñëw ma war a wax exécuté projet man foofu la ma tàggee sama yaay mais loolu li ma ci jàngat parce que nit jullit laa doomu jullit laa ci askan bu baax sëñ tey jii ñu waa kër famille sëñ Abdou Lahad Mbacke la sëñ Cheikhouna Mbacke di sama nijaay bokk sama yaay benn ndey sam papa di Cheikh di waa kër Cheikh Sadou bi ma leen nii parce que ñu seexal ko ñetti yoon li ma leen wax ni leen projet bi li tax muy barkeel sam papa daf ma cee ñaanal waaw sama yaay daf ma cee ñaanal sama yaay tey ji avant muy toll foo xam ne tey bi ñu tollee ci war a sukk ci sukk bu ñu mujjee gisante parce que dañ ko yóbbu woon Allemagne di ko faji parce que loolu lañ jàpp parce que bëggoon nañ mu dund mu woo ma ba ma ñëw ni ma kaay ma ñaanal la man ko mu ñaanal ma mun ma mosoo maa def lu ma naqari mosoo maa def loo am man nga ko jox waaye lenn maa ngi la koy ñaanal kenn du la yërëm loo sumb di nga ko daan sama yaay lii la ma wax te lii lañ mujjee waxante bi ma ko gisaatee ci margo laa ko gisee sam papa bi ma ñëwee ni ko papa kat projet bi fii téye naa ko 3 ans damaa bëgg nga ñaanal ma sam papa boobu ñu ngi ci weeru koor bi te
te man weeru koor man yonent bi rek laa gëm te li ma naan leen sallallahu alayhi wa sallam yàlla laa gëm te moom laa ñaan moo ma may te lim ma may rek loolu la ma loolu moo tax ragaluma dara aussi parce que aw ma leen lu ma ci ragal parce que yàlla moo la teg loxo te tamit nit ki bu ñu jégee benn affaire teg la ko loolu nattu la te nattu bi yàllaa la ko teg waaye day sa ngëm-ngëm rek lay testé parce que boo ragalee moom mu ne sama jàmm kon gëmatuma waaye boo dëggalee sa bopp nag yàlla ne la nag maa fi nekk maay jëfee ñëpp maay teg ñëpp maay jëfee ñëpp wërsëg bi nekk ci ni moo ne leen bu 3 heures du matin jotee képp kuy julli yeewu soo jullee boo taxawee boo ma ñaanee loo ma ñaan rek te loolu laa ñaan mu may ma ko voilà. waaw di wax nag Sénégal fi mu nekk nii na ñëpp wàcc Wally Seck nee naa ko sa ñëw yi nga daan ñëw Louga ak bii day Louga tey nag da nga jeune bu engagé la jeune bu dëkk bu am ambition boo xam ne dëkkam rek la gëm Louga rek la gëm Louga rek moo tax muy sonn dara tax caaxaan ne ko parce que Louga li ma naan leen dëkk suuf su barke la wax dëgg yàlla gan sax boo fa ñëwee sax loo fa jugal di ko def sax yaa def ko parce que ñëpp a tëdd la tey jii ñun naan nee naa leen Louga man dama def sama référence ci bay parce que boo bëggee am xaalis royal ji di bay soo bëggee am xam-xam royal seen sam bay soo bëggee nag nekk koo xam ne doo mos a jundeel waxtaan ak sa maam kon donc maanaam Louga maa ngi leen di lance appel ni la ñun ñëpp mobilisé wu incha allah le premier mu tombé samedi bii ñu jëm sur l'année ak le Framare Wally Ballago Seck mu nekk koo xam ne nag pare na te nee naa leen dinañ gis spectacle boo xam ne jamais vu moo tax ma tuddee ko l'événement du siècle voilà jërëjëf. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.